أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mbooleem rëcc-rëcc ñu del siwaat kon ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan te ñi ngi war a tàmbalee ci wala yasudduka madal azmaani an aqsihi kawni min assudaani sëriñ bi nee na wala yasudduka bum la dëdduloo madal azmaani diiru jamono an aqsihi walis ak jëlam moom téere bii kaw ni ngir sama nekk min assudaani bokk ci nit ñu ñuul ñi kon sëriñ bi nee na téere bii am gi am solo tax na kenn waru ko wan gannaaw ngir ne kat ki ko bind nit ku ñuul la. xam nga nit ku ñuul dañ ko yàgga ñàkkal solo waaw moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeloon na cee alerte wax ne la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin daana wax ne nit ñu xonq ñi mooy daal arab yi arab gënul nit ku ñuul gënul arab illa bi taqwallahi azza wa jalla gënante gi du ci der bi waaye gënante gi mi ngi nekk ci ragal gi yàlla ba taxoon suñ borom subhanahu wa taala teel cee àddu wax ne inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd fa yàlla ci yéen mooy ki nga xam ne moo ëpp ak ragal yàlla kon gënante gi nekkul ci der bi déedéet loolu kon dafay yàgg te ba léegi mi ngi am waaw ba léegi mi ngi am moo tax nit ku ñuul lépp lu mu def rek dañ koy ñàkkal solo waaw ba ci bu taalifee ab téere dañ na daal lii moom jërul daal di jox yenn gëdd yi waaw ndax nit saa boo ko ñàkkale solo rek lépp lu aju ci moom ak lépp lu mu taq lépp lu mu laal rek da nga koy ñàkkalaale solo sëriñ bi nag bëgg wax nañu doon gi ma doon nit ku ñuul bu mu tax mukk nga wan gannaaw téere bi loolu ëpp naa def muy junj laay ji ma tudd sànq mu ne is ngir akramul ibaadi ki gën a tedd ci jaam ñi xindallahi fa yàlla aktharuhum mooy ki ëpp ci ñoom taqwan ak ragal bi la ishtibaay ci dul lënt ki gën a tedd ci jaam ñi fa yàlla mooy ki ëpp ci yéen ak ragal yàlla kon gënante gi nekkul ci der bu ñuul mbaa borom der bu weex déedéet te falay sa yuuju bu den muy waral sawaadul jismi ñuulugu yaram safahatal fata maanaam desedik ascam wala gàttum xelum ascam wala xelum naxum ascam wasu alfahmi ak ñaawuk dégg waaw du caagi ne der bu ñuul day waral ku ko yàlla na toog rek yow sam xel day gàtt wala bokk yow sa dégg day ñaaw déedéet demewul noonu kon xel mu rafet ak dégg ko rafet dëkkul ci ab der
ku nekk la ko yàlla jagleel ni ko yàlla di jagleele arab yi noonu la koy jagleele ñi nga xam ne ñooy ay ajam kon takkuwul fenn waaw ndax léeg-léeg sax nga gis nit ku ñuul di def loo xamante ne ab arab mënu ko ndax tey Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu exemple la ci tey boo gisee mbindam ak ni muy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku xamul dëgg da nga yaakaar ne sëñ bi dafa jamonoonte ak yonent bi fekk ni yoote jamonoonte wul waaye lam la cay wax doo ko dindi waaw tey boo gisee sëriñ bi li mu bind ci yonent bi ci tàgg yeeg yépp rek buñ la waxul ne la kat lii ki ko def nit ku ñuul la yow doo ko gëm waaw bal boo gisee mbindam te waxaguñ la mooy kan nga yaakaar ne kii ab arab la ndax ni mu maîtriser làkk arab bi waaw kon sëriñ bi doy na exemple ci côté boobu mooy ci ne ñuulaayu deru yaram du tax mukk sa dégg ak sam xel di ñaaw déedéet demewul noonu kon nag wala tadaa bul bàyyi nazmiya sama way wii yaa nabil yow aji xel bi yow mi boroom xel way wii daal bul ko bàyyi mukk nanga ko jàpp sa fukki loxo ak juróom bul ko bàyyi li adam ittibaa'i ngir ñàkk a topp maa la nga xamee ne ak xulu danaa ko wax way wi daal bul ko sàggane ngir kat aji taalif ji li ci nekk da ko wax rek waaye jëfewu ko déedéet loolu bul ko def xam nga léeg-léeg nit ñi say wax balaa ñu cay def dara dan la cay natt ba xam yow def nga ko wala defu ko xam nga loolu mooy gàttum xel dëgg wax dëgg yàlla waaw moo tax toujours dañuy wax ne unsur li maana al xawli wala lil qaili waaw unsur li maana al xawli toujours xoolal liñ la wax mais bul xool jëmm ji wax kon jëmm ji wax moom la intéressé na la wax ji intéressé lam lay wax doo de defu ko sax yow def ko ndax boo ko defee jëriñ moom nga dégg ci alquran suñu borom di wax fa bashir ibad allazina yastamiuna alqawla waxul yastamiuna alqaila parce que maanaam alqail moom amul solo li am solo mooy alqawla waaw kàddu gu baax bu jibee waaw xudil xaqa walaw min kaafirin dëgg moom doon na ci ab yéefar la bàyyi ko sax yi bay boo nga jël ko rek mais bul wax ne kii naan ko sàngara la ki ab kàccoor la déedéet toujours da ngay xool li muy wax ndax léegi-léegi sam noonu moo lay gën a wax dëgg sax ci sab xarit léegi-léegi day am kon sëriñ bi ne na waaye bul ko bàyyi ngir nekkat man mi koy wax topp mu ko waaye li sëriñ bi da koy wax rek ngir wàccee boppam waaw lii nag daa bokk ci méthode yi nga xam ne taalifkat yi ñi am cër dëgg dañ koy def mooy toujours di wàccee seen bopp bañ a wane benn xeetu rëy waaw waaye seen bi dee toroxlu rek waaye moom niñ ko mën a waxee boppam la ñuy présenté li muy wax ci téere bi lépp daa fekk maanaam mu sóobu ca yeex ca takk bëgg ñu mel ne moom moo tax munu koy wax kon daal Masalik moom dafa mel ne daf ñuy jàngal sëriñ bi rek sëriñ bi la ñuy jàngal waaw kon nag wala tuxassis bul jagleel fadla rabbin ngeneelu borom bi nga xam ne xad ala kawe na mi si taqaddumin ci boromuk jiitu faxat dongo soo ko defee fa taji xalaa kon da nga réere sëriñ bi nee na bul jagleel ngeneelu suñu borom bul ko jagleel mukk ña jiitu woon soo ko defee kat yow yaa ngi ci njumte waaw réere nga loo xamul is ngi rubama uri bëri waana mu wane fatan ascam mu wax xara ku nu yeexe maa la nga xamee ne xaaba faddu na man qablahu walis ñu ko jiitu wa asura mu jafe bul nekkat yàlla ngëneel yi mu amee woon di ko jox ay jaamam jox na ko ñu jiitu ñu mujj moom joxu leen dara déedéet loolu boo ko defee kat maanuwu te juum nga waaw ndax kat bëri waana koo xamee ne
ci génération bi mujjee ñëw la bokk yàlla defal ko lu mu deful woon ña jiitu woon loo xam ne wut nañ ko mu jafe woon lool waaw dem nañ ba sàngook suuf amuñ ko yàlla dencal ko gaa ñi mujj ni bi ñëwee mu jox leen ko loolu bari waaye muy am de waaw ndax inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha nga ne la mu ngi ci loxol yàlla yàlla mooy xool ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ndax fi mu toll nit ñi léeg-léegi dañuy juum ci côté boobu ñoom daal jàppale na ñu mujj ñi moom amul dara lu leen yàlla préparé waaw ñoom daal dañoo jël lu baax lépp jox ko ñoo jiitu woon moo tax ku ñëwaat ci yeneen génération yu mujj yi nga ne lu la yàlla mën a defal kenn du lu ko nangul xam nga loolu mooy njuumte dëgg-dëgg wax dëgg yàlla waaw kon yàlla ay mayam ay xéewalam dafa yaatu lool waaw fa tallu mannal wala taw wis-wisal xad yabdu amaana mu feeñ amaamal wabli ci kanamu waame te wal fadlu ngëneel lil waabi li ñen la waame laa li talli mu nekk tawum ñab-ñabal dégg nga baax sëriñ bi nee na dafa lay jox exemple ci ngëneel suñu borom takkuwul ci ñu jiitu kese mu jox la ci ak niral tey lu mel ne jamono nawet li ñu tuddee ak tallu mooy taw wis-wisal xam ne daanaka amul solo léegi-léegi mën naa jiitu te daanaka boo xoolee nawet sax noonu lay demee taw yi jiitu du am solo waaw daanaka taw yi ëpp solo après lay ñëw te tey bu ñu seetloo bu fekkoon te ne lay jiitu rek mooy ëpp ngëneel kon ñu ne kon taw yee jiitu mën a ëpp solo te fekk ni ëppul solo waaw taw yi mujj yi boo moytuwul maanaam moom mooy gën a am importance ci gàncax gi waaw ndax fi mu toll taw wis-wisal fi mu toll du yàqal baykat ay nelawam déedéet waaye taw waame moom dana jaral baykat bi léegi-léegi 4 heures lay jug ngir rek mën a suul gerteem waaw bu dee taw wis-wisal rek moom day xëccaat mbalaanam fa séenee nelaw xam ne kat lii moom bu ci jiwee gerteem mën naa yàqu waaw bu dee taw waame moom faaw na dagg ay nelawam lu mu neex waaw teel a xëy ji ngir mën a suul gerteem kon nga gis na kon ngëneel li ci al wablu la nekk mais nekkul ci attal te pourtant mën naa jiitu de kon du caagi ne ña jiitu woon rek ñoom la yàlla jox ngëneel li déedéet fala tanasabul fàtte xiina tasdari ngay wax waxtu wa nga xamee da nga xeeb nas wi sama way wii nas sa xadiisu ummati yaxu xadiisu ummati yonent bi waxoon ne ummati kalmatar ummati sama xeet kalmatar yi dañoo mel ni ki ab taw sëriñ mi nee na yow mi nga xam ne da ngay xeeb sama way wii bul fàtte la yonent bi waxoon de yonent bi nee na ummati kalmatar laa yadri awwaluhu xayrun am axiruhu xayrun sama xeet daal dañoo mel ni ki ab taw te taw ma ne su da wax ne kat taw yi njëkk yi ñoo gën yu mujj yi wala taw yi mujj yi ñoo gën yu mujj yi déedéet léeg-léeg ba jiitu mën naa gën léeg-léeg ba mujj mën naa gën waaw nasamtuhu way naa ko nag nasihatal ixwaani ngir laay biire mbokk yi sëriñ bi nee na téere bi dama ko way ngir laay biire samay mbokk yi jullit ndax ad diinu al nasiha arjo danaa yaakaar bi xaa ci laay biire gi arrida ngërëm laay biire gi maa ngi ci yaakaar ngërëmal yàlla loolu rahmaani fa yàlla mi aji yërëm wa ajtadi ngay wax maa ngi tablu allah yàlla rabbi sama borom waxu moom karimun mooy aji tedd ji maa ngi sàkku ci moom taqabbulal amali mu nangul ma samay jëf wala mu nangu jëf yi rek jëf yépp min naa ci ñun wa aruuma danaa sàkku xufraanahu njëggalam wa lutfahu akuk ñeewantoo wa rahma ak yërmandeem xunaa fii ci àdduna waxan naa ak fële ci àllaaxira li jamihil umma ñeel mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nag ginnaaw bi mu noppee ca leera yi mu doon leeral léegi nag muy ñaan yàlla ndax liggéey bu waay sumb rek war na caa sàkku ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala ndax moom mooy aji jàppandal ji mu ne maa ngi sàkku ci yàlla mu nangul ma samay jëf ñun ñëpp daal yàlla ñu yàlla nangul suñuy jëf
jëf lu mu rëy bu ko yàlla nangu daanaka amul njëriñ kon nangu gi moo ci am solo waaye maa ngi sàkku yàlla mu jéggal ñu di sàkku yërmandeem waaye di sàkku ak ñeewantoom ndax ci la lépp nekk mu defal ñu ko fii ci àdduna waaye defal ñu ko fële ci àllaaxira waaye defal ko mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp rek ñi nga xam ne gëm nañ ko te nangu ab wooteem tey sax ci ay ndigalam bàyyi ay teram ñoom ñëpp rek mbokk yi dañuy taxawlu foofu rek ñaan borom bi tabaraka wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc wasalaamu aleykum wa rahmatullah